asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi am mbégte di leen dalalaat ci seen i xibaaru météo gannaaw nag taw yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci ajuma bi weesu jëm ci gaaw beeg dibéer gi taw yooyu laal dëkk bi yëpp daanaka ñu ngi jëm nag ci tekkaaral bi tàmbali na démb ci altine bi dana wéy nag ci biir semaine bi tekkaaral goo xam ne nañ ko nemmeeku daanaka ci réew mi yëpp ànd ak nag tàngaay gu tar goo xam ne nañ ko nemmeeku ci dëkk bi jëmee ci côte bi jëm nag ba ci biir dëkk bi bu njàllee ci leeral xibaar yooyu le tàmbalee ko ci image satellite bi dañuy gis que ni ci image sat bi ay samaan si dana leer bu baax ay niir yu ndaw ñoo fi di doxantu ci daanaka bëccëg gi jëm guddi gi waaye nag bu ñu demee ba booru Guinée jàpp Mali foofu dana am ay taw yu ànd ak dënnu waaye nag dana laal gox yi nga xam ne moo jëmee ci bëj Saalum beeg penku bi rawatina boori Kédougou bu ñu jàllee ci leeral loolu le ci région guddi tey bi jëm ak ëllëg asamaan su dal lañ fiy gis asamaan su leer ci bëj gànnaar beeg penku waaye tamit ay niir ñuy nemmeeku ci côte Sénégal bi boori sow bi waaye tamit boori bëj Saalum fi nga xam ne nag mooy Kédougou ñu ngi fay yaakaar ci guddik tey bi 9h ci guddi jëm nag ba daanaka bërsetu suba ay taw yu ànd ak dënnu ci boori Kédougou waaye li des si dëkk bi yëpp asamaan si dana dal ànd ak nag ay température yu xaw a kawe ñu ngi yaakaar 20°F jàpp 20°F ci bëj gànnaaru réew mi jëm boori penku waaye 20°F la ñuy xaarandi ci boori Kédougou muy température bi gën a dal 20°F jàpp 20°F li des ci dëkk bi yëpp rawatina boori Casamance jëm nag ci Petite Côte bi ba boori Ndakaaru ëllëg tekkaaral bi nga xam ne moom lañ nemmeeku ba ci altine ba léegi moom fi des nag ci bëccëgug àllarba bi asamaan su leer jant bi moo fi gën a fës ci bëj gànnaar réew mi jàpp penku bi ay niir yu sew yoo xam ne dana faral di doxantu ci bëj Saalum bi rawatina boori Casamance jëm ci Petite Côte bi ba Dakar waaye ay taw yoo xam ne dana desandi ba léegi ci booru penku réew mi rawatina boori Kédougou ñu ngi fay xaarandi ci ngoonuk ëllëg jàpp guddi gi ay taw yu ànd ak dënnu ci boori Kédougou di des ci dëkk bi nag asamaan si moo fi gën a dal jant bi moo fi gën a fës maanaam ay température yu kawe tàmbalee ko ci Ndakaaru ñu ngi fi xaarandi fanweeri degré ñaar ci côte Sénégal bi yëpp di ko dalee Ziguinchor jàpp Mbour jëm boori Thiès ak Ndar waaye itam bu ñu duggee ci dëkk bi température yi dina gën a kawe fanweeri degré ak juróom-ñeent jàpp fanweeri degré ak juróom-benn ci diggu dëkk bi jàpp ci boori bëj Saalum bi waaye fanweeri degré ak juróom-ñeent ci boori Linguère jàpp Matam ak Bakel fukki degré ak benn muy température bi gën a kawe ñu ngi xaarandi boori Podor mbokk yi ci tënk rek asamaan su dal moo fi tàmbalee ci altine ba léegi dana wéy nag ci fan yi di ñëw rawatina guddik tey bi jëm nag ba àllarba asamaan soosee nag moo fi indi tàngaay goo xam ne nañ ko nemmeeku ci réew mi yëpp maanaam fu dul Kédougou daal foofu la ñuy xaarandi ca Kédougou ay taw ak i dënnu di ko dalee tey ci guddi gi waaye tamit ëllëg ci ngoon jëm ba guddi gi li moo doon xibaar yi mbokk yi ñu ngi leen di jox di daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf